Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali di dénk sama bopp te di leen dénk ñu gën a bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci digleem yi ñu xam ko te di ko def tereem yi ñu xam ko te di ko sori te xam ne ñi nga xam ne ñooy jëf ay digleem tey moytu ay tereem ñoom day dig na leen àjjana yoo xam ne xel mënu koo xalaat ab nopp mësu koo dégg ab bëtit musta gis lu ni mel àjjana yoo xam ne ca roon état samia ay dex ñoo cay daw te dañ fay sax ba faw duñ génnati mukk te dañ fay nekk ak seeni soxna yoo xam ne soxna yu lab lañ te la leen koy jural mooy ngërëmul yàlla la nga xam ne am nañ ko te lay maye ngërëmul yàlla mooy sax ci ndigalam tey moytu tereem. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne xéewali suñ borom yi kenn xamut nu mu toll kenn mënu koo takk ni ko suñ borom waxale boppam ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. mu bokk ci xéewal yi gën a màgg boole gim ñu boole ñun jullit ñi def suñuy xol muy benn suñuy yëkkati ak suñuy teg lépp war a doon benn mu miinale tàppe suñuy xol bañ mën a ànd ci lépp mën a jaxasoo ci lépp. loolu day bokk na ci xéewal yi gën a màgg yi nga xam ne waxtu wu nekk war nañ di ko fàttaliku te di ci sant suñu borom subhanahu wa taala. suñu borom mi ngi wax ne na ngeen di fàttaliku xéewalu yàlla gi mu leen defal waxtu wa ngeen doone ay noon mu boole seeni xol tàppe ko ba ngeen mujj doon ay bokk doon ay xarit. wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. suñ borom di wax ne sayyiduna Muhammad la doon waxal naa ko mboolem li nekk ci kaw suuf boo ko joxe woon ngir bëgg a miinale ñaari xol du tax nga mën ko ndax loolu defub suñ borom la coobareel suñ borom la. law anfaqta ma fi l ardi jamia ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. ci miinale googu nga xam ne moom la suñu borom miinale xooli jullit yi ba ñu ànd doon benn mel ne wenn yaram woo xam ne cër bu ci jàmbat ya ca des yépp jàmbat loolee day moo jur ak jàppante akuk rabbaloo jur ak cofeel akuk taqaloo akuk ànd ci biir jullit ñépp. loola yóbbee leen ci li ñuy wax gënal sa moroom ci li nga am mooy li suñ borom di tagg naan wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xosoasa. dañu am dara gis ne seen mbokk soxla na ko te ñoom it soxla nañ ko waaye gis nañ ne seen mbokk soxla na ko ñu bàyyi seen bopp jox ko seen mbokk moomee. doxin woowu day moom la jullit ñi doon dox ca ba lislaam di door ba ci diir bu yàgg a yàgg ñoom ñëpp ñu ànd doon benn am benn jumuwaay doon wenn yaram woo xam ne bu ci jàmbat cër yëpp cër boo xam ne jàmbat na nag mboolem cër yëpp daal di koy jàppale ca njàmbat loolee. loolu di tegtale ne tàllal sa loxo jëme ko ci nit ngir dimbale ko dafa bokk ci melokaani jullit dafa bokk ci jikko yi gaa yu baax yi. te loolu mooy lépp loo man lépp loo xam nga bañ caa nay waaye fexe ba jariñ ca sa mbokki jullit. mbokk yi di jëf aw yiw ak di fegal nit ñi aw ay dafa bokk ci melokaani jullit ñi dafa bokk ci jikko yi way ragal yàlla ñi dafa mooy sax yoon wi nga xam ne mooy tax nga mën a am ak texe akuk mucc fii ci àdduna ak ci àllaaxira. suñ borom day wax ne yéen jullit ñi dee leen julli dee leen jaamu seen boroom waaye dee leen def aw yiw yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflihun. waf'alu alxayra
dee leen def aw yiw mooy ngay jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mooy lépp loo mënal sa mbokkum jullit sa mbokkum doomu aadama nga defal ko ko te yàlla tax ndax suñu borom dafa njëkk a wax ne yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu loolu mooy dee leen julli kon li ngay def ci ay jaamu mu dox sa digganteeg sa borom loola sa digganteeg sa borom la waaye dangaa war a def yeneen jaamu yoo xam ne sa digganteeg say morom la mooy fexe ba di leen jariñ wépp yiw woo mën a fexe bam àgg si ci ñoom nga def ko wépp ay woo mën a fexe bam mooy leen sori leen nga fexe bam mooy leen te sori leen loolu mooy wafaalul xayra jëf leen aw yiw lu mu leen di jural laallakum tuflixuun ak texe moom la leen di jural bokk yi kon jëf lu baax ci doomu aadama yi ak jaamu yàlla la goo xam ne dana may nit ki mu mën cee dox ba jege boroomam lool ci sartu nag ba mu koy def yàlla rekk tax maanaam sàkku ngërëmul yàlla taxoon mu di ko def ni ma ko waxee léegi dimbale nit ñi sa kam kàttan dafa bokk ci jikkoy lenn ci yonente yi am nañu suñ borom doon wax ci yonente yi di wax naan wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina waaye wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraati suñ borom nee na moo leen wax yu moo leen xamal ñuy fexe bay mën a jariñ nit ñi di def loo xam ne njariñul nit ñi lay doon ci seen digganteeg nit ñi lañ koy defee te bu ñu jàngee lu bari ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ciy gise ay wax yu bare bari yuy tegtale ne fexe ba jariñ nit ñi fexe ba jàppale nit ci loo man fexe ba dimbale nit ci loo ko mën a dimbalee loolu day yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee wax lu bari ay maanaa ngi nii yu bari yoo xam ne buñ ko waxee lenn lu ci nekk maanaam ab xadis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax bokk na ca yooya yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku nekk ci aajo yi am mbokkam yàlla dana nekk ci aajoom yàlla moom ku mu nekk ci say aajo dana faju te lii tax mu nekk ci sa aajo mooy nga fekk sa mbokkum jullit nekk ci aajo ju mën a doon nga dem rek jàppale ko ci moo xam aajo ja faju na moo xam faju wut waaye yow mi nga xam ne yaa ko demoon di jàppale te yàlla tax yàlla dana faj say aajo ndax yàlla moom aajo ju mu dugg rek jooja dana faju moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku fexe ba tàggale nit ki ak njàqare ci njàqare yi adduna yi yàlla dana ko tàggale ak njàqare yi ëllëg yawmal qiyaamati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku fekk ku nekk ci jafe-jafe nga fexe ba mu génn ci jafe-jafe yooya yàlla dana yombal sa mbir fii ci adduna ak ci àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wallahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axiih li fekk yaa ngi ci di dimbale sa mbokk ci aajoom suñ borom dafa lay dimbale ci say aajo mooy li ma waxoon léegi ci ginnaaw ne yàlla moom xajut ci aajo doomu aadama képp kum jàppale ci aajoom lam ci bëgg dana ko ci am te bokk na ci lii tax mu jàppale la ci sa aajo nga fekk nag sa mbokkum jullit mu nekk ci aajo nga ànd ak moom di dox ci aajo ja bu fajoo yàlla boole leen faj seen aajo bu faju itam yow moom sa aajo yàlla dana la ko fajal bokk na ca lim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ doomu aadama yi wax na léegi ci ginnaaw lu ko niru ki gën ci nit ñi la waxoon ba mooy ki gën a jariñ nit ñi fii mu wax ni ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi am na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mboolem jëf yépp ja ca suñ borom gën a sopp mooy nga fexe ba fekk sa mbokkum jullit nga bégloo ko nga wax ko wala nga defal ko luy tax mu bég wa ahabu al amali ila allahi sururun tudxiluhu ala muslim nga fexe ba sa jullit sa mbokkum jullit nga wax ko wala nga defal ko lu tax mu bég yoolu day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci jëf yi yàlla gën a sopp wala nga wuññul ko njàqare mooy li ma waxoon léegi fekk mu nekk njàqare nga teggil ko wala nga fayal ko bor nga dégg ne am na bor te mënu ko fay nga jàppale ko ba mu fay ko
wala nga dox digganteem akub xiif fekk koo xam ne mën naa am lu mu war a jëfandikoo jàppandiwu ko nga fexe bam am ko. yooyu yépp day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci jëf yi nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ci mboolem jëf yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ma dox ànd ak sama mbokk ci aajoom moo ma gënal ma li'tikaaf ci sama jàkka ji weer. sama mbokkum jullit am aajo ma ànd ak moom di dox aajo ja Yonent bi nee na moo ma gënal ma li'tikaaf ci sama jàkka ji weer. foofu da laaj na taxaw ndax lu rëy la. li'tikaaf jaamu yàlla gu rëy la gu màgg goo xam ne ku ko man sunna la nga di ko def waxtu woo ko mane waaye rawatina bu dee koor rawatina bu dee fukki fan yu mujj ya. jaamu yàlla la goo xam ne na nga koy defe mooy da ngay dëkk ci jàkka ji am ay fan lu mu néew néew benn fan boo xam ne doo dem fenn ci jàkka ji nga koy nekk. la nga fay nekk mooy woor bëccëg bi da nga koy woor guddi gi nga fanaanee jaamu yàlla ci diggante jàng alquran jàng lu baax yépp nga di ci nekk. jaamu yàlla gu réeréy la gu am dayoo gu bari tuyaaba ci lislaam bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon te daan ko def lu baree bari gaa yu baax yi itam fonkoon ko te daan ko def lu baree bari. xool nag li'tikaaf lim làmboo ak koor a ngi ci jullee ngi ci tudd yàllaa ngi ci toog ci jàkka ji mi ngi ci maanaam sax ci jàkka ji ndax boo koy def doo dem sa kër ci jàkka ji fi ngay dëkk bu doon fukki fan mbaa muy weer itam lépp ci jàkka ji nga koy nekk doo dem sa kër. ñu xool loolu li ci nekk ci tuyaaba lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ànd ak sama mbokk ci dox ci aajoom moo ma gënal def lii ci sama jàkkaam joojee nga xam ne wax na ne julli fa genn julli yemut ak julli ci jeneen jàkka ju mën a doon. am na nu mu ko waxee bu dee masjidul haram téeméeri junni julli lay tollool bu dee ci jàkkaam joojee junni julli jàkka joo xam ne genn julli goo fa julli dana wetti junni julli yoo julli ci jeneen jàkka ju dul moom nga li'tikaaf fa weer woo xam ne wala ak lu mën a doon daal nga li'tikaaf fa naa kay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer la wax mu li'tikaaf fa weer woo xam ne génnut jàkka ja sax fa di jaamu yàlla ak li muy rëy rëy ak li muy màgg-màgg nee na ànd ak mbokkum jullitam di dox ci aajoom moo ko gënal. loolu day tegtale ne kon ànd ak sa mbokkum jullit ci aajoom di ko ci jàppale bu fajoog bu fajuwut lépp moom lu yàlla gërëm la lu mën a may nit ki daraja ju kawe la fa borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ca ne dolli ca ne ku fexe ba di nëbbu meram yàlla dana ko suturaalal ay awraam. ku fexe bay nëbbu meram bu ëllëgee yomal xiyam suñ borom dana feesal ab xolam ak i ngërëm. Yonent bi wax ne jàkkaarloog sa mbokkum jullit ree muuñ ko day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. Yonent bi wax ne bépp bis boo xam ne jant fenk na ca nga jóg dox ca ay jéego yi defaree diggante ñaari nit day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. Yonent bi wax ne nga fekk nit kuy war ci daabaam nga jàppale ko ba mu war wala mu war ba noppi nga jël bagaasam jox ko day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bépp jéego boo jéggi jëm ci jullikaay ba day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nga fekk ci yoon wi lu mën a lor nit nga toppale ko day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. nga fekk ci yoon wi luy lor nit lu koy lor moo xam mu lor ko ci gaañ ko wala ci taqal ko nga xam ne boo fekkoon ci yoon wi aw xott biteel ab pont aw dég lu mën a doon nga fexe ba randal ko ba kenn du ci gaañoo loolee dana taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. bu dee fiyee sax boo fekkee ci yoon wi ay nefere yooyu nag wala yooyu fas wala yu mel noonu nga bañ mu taqal kenn nga toppale ko day taxaw ci yow taxawaayu ab sarax. sarax nag ay njariñam buñ ko doon wax mënee su koo lim ba mu jeex waaye buñ jàppoon ne rek sarax day fay merum suñ borom subhanahu wa taala mu doy sëkk. kon yooyu yëpp day tegtale ne boo xoolee yi mu wax yëpp benn bu ci nekk day dellu ci diggante nit ak moroomum nitam nuñ loo ko mën a defal mu jariñ ko. kon yooyu yëpp day tegtale ne jullit ñi moom wala nit ki moom waxtu wu nekk li war a doon yitteem mooy fexe ba mën a jariñ moroom yi doomu aadamaam jariñ loo xam ne day gën a yaatu. ndax war nañoo xam ne wala boog jaadu na ñu xam ne
bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy jaamu yàlla goo xam ne njariñ la daf lay weesu yow àgg ci ñeneen xam boo jullee boo wooree boo jàngee alquran boo jàngee xasida loo ci def lu baax la lu am tuyaaba la waaye yow ci yow képp lay yem waaye nag am na yeneen jaamu yàlla yoo xam ne boo ko defee da nga jariñ sa bopp da nga jariñ ñeneen te noonu nag la ko lislaam bëgge am na ku nettali ne am mos nañu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci aw yoon ñu ci bari woon ci ñoom woor am ci ñoo xam ne wóoruñu woon bañ demee ba war a wàcc ñi nga xam ne dañoo wooroon tële mënuñoo def dara ñi wóorut woon ñoom ñoo defar dal bi maanaam bu doonoon ci àll dañ naan ñoo gaj gi ñoo radu ñoo buub ba mu set ñoo samp xayma ya keroog Yonent bi dane tey de moom gaa yi wóorut woon yóbbu nañu yiw bi loolu mooy tegtale ne kon lépp lu waay di def ci lu baax bu jëmee ci sa diggante ak sa borom baax na waaye boo ko defee ci sa diggante ak sa morom nga xam ne njariñ la day law loola ca la gëne bokk yi kon nañuy fexe ba waxtu wu nekk ñuy def loo xam ne dana njariñ la dana nu weesu jàll ci keneen donte kenn nit la wala ñaar waaye lu mu gën a baree nag mu gën ci bokk yi maa ngi sàkku ci mboolem jullit ñëpp nag ñu ñaanal jullit ñee nga xam ne dañoo nekk ci ay fitna ak i tartar te mooy waa Palestine la fay xew ñëpp ñu bari xam nañ ko ñu bari yëg nañ ko ñun lañ ca man weesu wut ñaanal leen yàlla mi nga xam ne ku nekk ci njàqare moo koy teggil yàlla teggil leen seen njàqare loolee te dimbali leen ci kaw seen noonu yooyee yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yëpp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yi yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.